Le groupe ISMI, Institut supérieur de management et d'informatique. Mesdames et messieurs, nous avons l'habitude de dire que la formation est l'essence de tout succès. C'est pourquoi, sans aucune hésitation, nous vous recommandons de rejoindre le groupe ISMI afin de vous faire former en management, en informatique et réseau télécom, mais aussi étant la première école en santé dans la banlieue avec un centre d'application en santé, situation hôpital. Il y a aussi hôtellerie, restauration, multimédia et génie civil. Oui, nous avons 3 campus situés à Keur Massar. Quel que soit votre niveau, de la 5e secondaire au baccalauréat, nous avons une formation pratique et adéquate pour vous. Vous pouvez visiter nos pages sur nos réseaux sociaux ou nous contacter au 33 878 84 58 ou au 77 584 00 88. Avec le groupe ISMI, faites-nous confiance pour votre avenir. Kontaan nañ ko man sama lekk dama wax lu bari. yow dama xëy laal leen sama ñàkk te nga tiir. parce que yéen ci dama sonn ci mbaxal ñun chaque jour. chaque jour mbaxal. na ngeen lekk de. ba da ngaa mën nag. ah yow mën ngay waxal. yow man toggaloog laa. toggaloog laa de. ah maa ngi mën naa defar sama bopp lépp. si souvent tamit du ma leen bañ si souvent ne. lekk leen de. lekk dafa laay mag yéen. salaamaaleykum. na ngeen def. salaamaaleykum. maaleykum salaam. ana Siaw. sama papa daa génn. yaa génn moom laa soxla woon. dafa génn. doog a tuuti xam naa léegi mu war a ñëw. baax lekk leen de. ñu lekk te sa taw sax lii man dafa mel ni moom. dañ kumpa moom Pasa baax war ñaam. dañ kumpa baaxul quoi. kanaa wooru leen. Pulo. waaye di baax yow laay wax de. kanaa wooru la. papa. ngir yàlla dangay mën a toog xaar sa papa mu ñëw mënoo ko nga dem. dëgg fa yàlla. bàyyi ñun tamit dañuy añ danga xam la mu ñu teree woo. ah ñu def ni yow tamit nag. xiif nag baaxul da lay wax loo boo xiifee da lay wax loo. yow lan la añoo de lan la. man lay may añ. ah. Elimane mi moom a defalul li moom. dafa la sama doom day limoo nag. wax loolu si su waay. dum ko seboo. bàyyi ni ngi sentir tiir gi. baax bu baax. oh. saani gi nag dafa bari. Sala sa kanam moo njëkk a tiit. léegi mu jug. yaa war mais waxal sa baay. ñëw. man damaa woor mënu mu gis ngeen di lekk ba leen di xool. nga dem ñibbi. mais mi xaal daane maa. way. la ilaha ba illallah. loolu ndox ah. ndox. wuu kaani gi sax na. sapeur. lu neex de mënut a ànd ak wax. bari nag yaa gën nag. ñàkk fayda. ay saa yaa nit gën ñi nag. di woor ngeen yéen du ngeen woor. lenn rek moo ma neex tey ku ñëw sa kër da ngay firi. yow fii. ba pare si soo bonoo iñaanoo. yaa te du ma. xam naa saw yëgul lii. seytaane moom. saw su ko yëgoon. lenn rek lay mën. saw su ko yëgoon doo ngeen ko def. kon ba saw ñëw. yow añal nga bàyyi siisu maa ngi moom siisu la ñuy yàgg a defee siisu maa ngi. wax ak benn xale bu tontu. siisu maa ngi wóor na yàlla siisu rek la ñuy defee. da ngeen a réew rek. da ngeen a réew rek. adduna dina leen yeex. Ahmed Aïdara moom ku muy waxal. hey kii ngeen lan yow. bi sànniwuma sama lettre. hey dama agressif nga ne lan yow. dama agressif de sànniwuma sama lettre. te wax ji nag kenn ko moom dama ko indexé muy kii. dégg nga. fii moom da ngay bàyyi jàmbur wala jotaay bi léegi mu man tax. liy métti sa xol bi di ko xasan du man doom yaay man ak yow bokkuñu lekkal balaa ngay fat.
man dinaa lekk am saaf. yaa tey loolu li ne nga wax ji maa ko moom xamal ni du man ak yow. nga leer na. kan la walaay di ko. yoo xam nga eh kuy lekk du wax yéen xam kuy lekk du wax. nga nalawul sama kaw. nga xam nga loolu. wàññi fu ñu jëm. ci kër gi laa lay dóor ba nga Bakk yàlla bu dee dogal jigéen ci nga biir kër gi. bu dee jigéen nga loolu nga bëgg a def ñëwal. li la métti teguma la ko. li la métti teguma la ko xam nga lan mooy xasan sa xol bi safar bi ngay topp bu dégg bëccëg muy daw sama ginnaaw ma koy teg di ko aayoo ne ne moo lay métti. yow fara nga sona yow nopp bu baax zéro nga am yow waa ismi xoolal kenn bëggu la professeur yi kenn bëggu la. yow man parce que jàngoo. yow ban waaye si biir kër gi laa lay dóor ba nga xaw ma dóoree ma dóor la ba lu ko raw. waa ji bu dee jigéen nga ñëw. du ngeen xeexee si waaye yow. daw na wi. nii laa ko defoon. sala maa la gën a capable fu. sala boo ne Sala doy na toog leen yeggee suñu baxal man moom yéen moom barki yàlla seen ànd bi mooy bëgg a siis soof ba bëgg a dee. toog leen man seen ànd bi mooy bëgg a soof de dogal ma pàcce la limon yow yaa gën a ñàkk fayda ñëpp yow bu nekkee loolu kese la nekkee loolu kese la ma ñibbi dimbali ma nga ñibbi xëy na nga ñibbi fi ngay toog ñu lekk moom sax. booy bi bari yaa gën nag si mim réew nag sama xarit bi nag. bu xoolal bul tontu yaa yaatu nag mel ni ba mel ne almeer ku ne mën na cee tëdd. barki yu ñu dégg soxoroo ñoo ko di capp-cappe ne ku jóge Inde. yaa mën yaa ëpp doole man damay doole de man Serigne Sall. oh. kenn ku nekk na jëlaat kuddam kenn ku nekk chacun na nga jëlaat kuddam kenn ku nekk na jëlaat kuddam nekk ci kër si nit ku bàyyi mën lay dóor mën lay dóor. xoola defal sa caprice ba pare maa ngi taxaw fii la xaar yow man nii laa leen ko waxee wax noppi naa bu lo leen wax noppi naa bu lo leen lii jaaduwul tegal bool mani xam nga lan laa wax ne kenn ku nekk jëlaat kuddam chacun un cuillère aja jëlal wax naa leen saw dina ñëw te bu ñëwee dina leen dóor jël leen dina leen dóor. jël leen kudd yi mu gaaw yow yaa ngi jaawale kuddi yi. waaw jël leen xoola na peelu mat di xoola na peelu di mat nag kudd yu mag ah man dinañ ci sawar trop. day dégg ndigal sa papa boo kan laa lekk. nay fees nay fees na kudd yi fees na kudd yi di fees kan laa lekk fii suñu kër papa. yow laay waxal bu xonk yow laay waxal na fees waaw pàccaleel ko lingom pàccaleel ko lingom pàccal ko lingom yow sànq dégg nga ko pàccalal pàccalal. si leen di bal pour la may ma rek dimbali ma moom fii sama kër la. waaw rek na ba mu ñëw yow laa sànq ba léegi yaa ngi doon lekk noppi non dama leen wax ngeen bàyyi lii baaxul. ngeen forcé mani man moo tax ma noppi quoi waxuma. voilà soxla ma benn wax soxla ma explication soxla ma dara tibb tey lekk relax tibb tay lekk. lekk leen. na jeex ah noppi nga lépp yi saf na de. Sew yooya. Sew. xoolal Babaye. barki sëriñ même kaan xoolal lekk leen gaaw lekk leen defal kaan defal ma limon. dafa ko li ngom dafa ko li ngom dafa ko li ngom muy nii dafa ko li ngom ma defal la limon defal ko sànq defaloo nga ko defalal sa bopp defalal sa bopp. da ngaa lekk. awa baaxul li neex la de. Sew. barki rasulillahi ku buuse dee wallahi ku buuse dee buuse moor la moor laa xamul yéen man loo leen ma jàppee yéen lan ngeen ma jàppee ñoo war a gëm seen bopp quoi da bàyyi ngeen ma jàppee laa bëgg bàyyi ñoom Sew. jug leen Sew. jug leen jug leen na lii dakk yow ay da ngay daw yow waaw yow kay kii moom kii moom yow moom tey nga wax ma ni ma góor nga wala jigéen yow tey nga may wax am nga wala femme jugal kii moom jugal kii saw xam nga lu ma namm si moom saw xam nga lu ma namm si moom. taxawal ma wax la Sew. taxawal ma wax la Sew. yow Sew. yow lan moo lay teree woor yow lan moo la teree woor yaa ngi mën sëkk surtout lool yaa ngi mën sëkk lan moo la teree woor laa bëgg xam surtout lool kii lan dem mu naan. yow ma taxaw di wax ak yow ngay la indo kaani jàpp kaani Sew bu ko rey Sew bu ko rey Sew bu ko rey. jëlal bu ko rey. sama téléphone yàq nga ko. localisé naa ko nag localisé naa yow moom yow ku ma yeb ci koñ bi yow yaa tax mu yeb ma
Aïssa lan mooy ndeyu nga bàyyi kër yëpp ñëw ba sama kër gi dafa lekkee ay mbaxal pour lan. papa mbaxal bi ay loolu tey man maa aye moo tax. yéen yéen a imbécile dëgg ñi ñooy imbécile. ñi koy waxuma leen. kon yéen ay la mbaxal yéen ci weeru koor gi Sénégal. ah jugal jëla bool bi. Aïssa tey nga maa jox bool bi ma yóbbu ma xel bi. yóbbaaleel boobu yow. baa ma jox ko mu yóbbaale ko seen. xoola yow xoola ci biir Thiaw ma xaw naa daanu fii de xaw naa faxasalu fii de Thiaw. Pulo. ah Pulo. man ñii lan moo leen dal xale lan moo tax xale yi fu mu toll nii amatuñu jom laa bëgg xam xale yi lan la. billaay. man damaa ñëw ba atelier ma lamba sama poos. non. pour tijji atelier bi. waaw. caabi bi ne ma foo ma tegoon. ma ne xaaral ma dem kër saw mu jox ma caabi bi. waaw. ci laa ñëw fekk ñuy lekk. mais Pulo ba nga leen fekkee ñuy lekk mais waroo bàyyi lii di avancé. kon wax naa ñu saaga ma ndey. saaga day. barke ñu ne ma saaga bu bon sax. nga def bagaar defal bagaar. non damaa wóor. non woor la ku wóor. ma ni kii boo ci deewoon tamit du nekkul defoo jihaad. boo ci deewoon àjjana nga jëm direct loolu xam naa mën naa la ko garantir. waa dëgg la kon su ma defoon lool. waaw tey su ma la waxee fekk naa ñuy lekk foofu doo ko gëm. ndax moo tax ma bàyyi nga gisal sa bopp. waay weere nga waay. du faj nga weere nga. ñii bu leen bàyyi ñuy def lii seen liberté. du man. xale yi bu leen bàyyi seen liberté sa kër ak sama kër yëpp benn la. dégg bu beneen yoon jox ma caabi ma dem. jox ma caabi. ma ñëw. billaahi. ñii man ñëpp dañuy bëgg saw dañuy démarrer rek benn yoon. yow moom. wallaahi ma la wax dara ba wax yow moom. bàyyi benn ñëwaat rek. nga lijjanti woon naa ko moom. man Aïssa man lu tax mu ñàkk jom jaaxal na lu tax mu ñàkk jom jaaxal na jiit naa la. lu tax mu ñàkk jom baax na. waaye baax na dégg nga ma ñëw rek.